ñu dem ci Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye dafa yëkkati kàddu ginnaaw bi nga xam ne nag am na ay live bu mu defoon ak suñu waaja Moussa ba mu ci jógee nag dégg ay attaque Aziz dellu si waat na ni lu tax gaañi di mer ci bi ñu wàññee ceeb bi te sax dinañ gën a mer ndax fii ak ñetti weer nguur gi dana wàññiwaat li nga xam ne mooy ceeb bi Alaaji Mouhamadou Diouf. dama gëm ni des 18 millions de sénégalais bu benn nit jugee ni leen dund wàññeeku na ñëpp war a tàccu dund su wàcceekoo su wàññeekoo luwul Ousmane Sonko wàññeekoo luwul Ngone Saliou gaajalul Pape Ousmane du man la wàññeekul askanu Sénégal ñoo koy bénéfice man ci li ma doon wax suma domaine d'activité la xam nga Sénégal nag bu dara xewee ñëpp bu football xewee ñëpp coach lañ dëgg la bu làmb amee ñëpp mbër lañ mais jaay ceeb su doon jaaykatu ceeb moo ma tontu wala jaaykatu ceeb moo génn wala koo xam ni denrée alimentaire am na ñoo xam ni ceeb lu dul ñor na xamuñu ko ci. waaw ak yàkkal ma. joxe wuñ dépense. gis nga tey plateau yi soo doon wër bari na ñoo xam ne boo leen ne woon saaku ceeb lu muy jar xamuñu ko. soo leen ne woon kilo suukar lu muy jar xamuñu ko am na ñoo xam ne yaay yàkkal ma lañ. wala papa may ma café ñooñu. la ñuy wax maîtriser wuñ. waaw du dañuy topp ma riirandoo bi rek. dañuy topp te ñun ay opérateurs économiques lañ on parle d'économie. moi je suis pas chroniqueur. je ne suis pas journaliste soo ma dugaloon ci wàllu journalisme xaw ma ci dara. soo ma dugaloon ci chronique tam xaw ma ci dara li nga xam ne xam naa ko. xam la xew Inde xam li may fay douane xam li xew ci marché bi. mun naa wax ci sama métier. te bi ma ko waxee ba léegi commerçant génneegul weddi ma. dañ koy gën a confirmer sax. man prix yi ma waxoon am na ñuy jaay lu gën a yomb. kon ñi nga dégg ñu ci yuuxu ñëpp man dama gëm ne ñi ci ëpp bëgguñu Sénégal te ànduñu ak population bi man population bi laay waxal wax leen jéego yi ci état bi def ba tax prix yi gën a yomb te day gën a yomb ku ci yuuxu tey da nga yuuxuwaat ëllëg parce que day gën a yomb man dama gëm ni képp koo xam ni chroniqueur nga wala chroniqueuse wala toog ci sa plateau télé ba ciy wax leneen man bi may wax j'ai pas parlé d'Anytime j'ai pas parlé de Gamou j'ai pas parlé d'autres choses j'ai parlé de riz et de la consommation bi Sénégalais yi di dund ña cay wax nag il faut les comprendre des fois du ñu am sujet du ñu am dara lu ñu mën a jàpp lu dul effet buzz la ñuy topp bu nit waxee dara ñu reprise defaat ci émission topp ci ay waxam su leen arrangé ñu apprécier su leen arrangé wu ñu critiquer mais man jaaykatu ceeb wala importateur moo ma mën a tontu mais ku toog ci plateau boo xam ne bis bu jot nga wax luñ la yóbboo fële boo mu tontoo ton du mu la ci fan mi ngi noonu moom Aziz Ndiaye Assane yëkkati na kàddu yooyu am na sax ñoo xam daal jàpp na ni moom waru leen woon a tontu ndax bu doon ay jaaykatu ceeb la sax d'accord mais koo xam ne amaana sax xamul lu ceeb bi jar mu toog di wax yu mel noonu daal dana gën a mer fekki fan ceeb bi dana gën a wàññeeku. ah alhamdulilah sant yàlla ñun de loolu la ñuy ñaan yàlla ceeb gën a wàññeeku ñu gën cee gis sunu bopp. kàddu yu Aziz yi nag sorti boobu mu defoon am na solo ndax. borom jaaykatu ceeb yi ndekete ay façon yu bari lañ man ginnaaw bi mu waxee si laa gis ñoo xamante dañuy wane fii seen ceeb nekk ay magasin yu bari ñoo xam ne dañoo duy seen i magasin ba mu fees di jaay ceeb léegi nag Aziz bi ñu ñëwee dafa def saaru martekin dafa ñëw def saaru kiyam daal waaw wax ni ceebam de lii lay jar te mën naa gën a wàññeeku su boobaa nit ñi bu ñëwee si marché bi mën nañoo laajte ceebu Aziz ndax moo gën a yomb ñeneen ñi nag si lañ def ay vidéo man démb ba léegi maa ngi seetaan internet bi ak jaaykati ceeb yi ku nekk def sa vidéo ñëw leen ceeb baa ngi nii mën naa lañ ko jaayee 16000 ñi naan mën naa lañ ko jaayee 15000. mel na day daane sax marché bu ceeb far. waaw ndax ceeb mu naan mi ngi doon jaay 22000. 21000. 21500. kooku nag bu fekkee am na ku ñëw ni ceeb di am naa si lu bari te nangam lay jar bala ngaa ñàkk say client da nga téyewaat say client ba wutaat yeneen client faf bañ ñëwaat ba fixé nga doog a yokkaat ndànk. waaw nii ñu def si ceeb bi yaakaar naa ne bu ñu ko defee si suukar si bu ñu ko defee si nangam yaakaar naa dinañ noppal gouvernement bi bu baax a baax a baax waaw lii daal en tout cas lu am solo la pour comme ça tey ji xam nga tey ji bu ma nee woon ceeb bi wàññeeku na ba nangam grave mais ki nga xam ne day jaay ni man ceeb nangam lay jar te mën naa ko gën a wàññi saa bu wàññee gars yi dinañ wàññiwaat. saa bu wàññee gars yi dinañ wàññiwaat ndax gars yi bëgg ñoo perte seeni client kon nag gars yi ni gouvernement bi waxoon laataa lii wax dëgg yàlla waroon nañ saa mën a tënku te mënoon nañ koo jaay ndax vidéo yi may gis ñuy toog te man yaakaar naa ñooñu xanaa sos waaw ndax damay gis ñuy vidéo seeni magasin vidéo seeni numéro yi téléphone ak di ko joxe ni ku bëgg ceeb mën naa laa jaay tonne bi nangam ku bëgg ceeb mën naa laa kii ay grossistes yaakaar naa ni loolu daal jar dem jënd tonne jar na kay bu loolu amutoon non non jëru ko sax ndax day gën a wàññeeku waaw day gën a wàññeeku di
fi mu nekk ni koy wax dëgg yàlla comme ni intermédiaire yi nga yaakaar yi duñ ko yàq. daanu na intermédiaire yi moo deñ di sax nga ne bay vidéo sa bopp naan ñëw leen jënd gaa ñëw vidéo seen bopp di jaaykat bi bu njëkk man maanaam intermédiaire yi laa wax intermédiaire yi nga yaakaar ni waruñu fee dugg. non yow da ngaa bëgg mu nappaaji intermédiaire yi te kii woon naa leen fee ma nappaaji leen fii du ma ko nangu en tout cas daal am na solo am réew daal sooy bi lii lañ fi soxla mooy. léegi lu tax nag ñu ni ceeb wàññeeku na am ñuy mer loolu jaaxaloo na ci réew mi. ceeb wàññeeku na. waaw xanaa xamoo am na ñoo xamante ni ñoom ñi ngi si jàmm ñi ngi sant yàlla. mais buñ sañoon maanaam dëkk bi day metti. non am na ñu ma gis ñuy wax Assane yoruñu lu ñu lekk de. non yor nañ ñu ngi leen di jox. ñu ngi leen di jox. waaw mais nag bu dëkk bi neexee kenn duut leen jox. léegi nag. bu dëkk bi neexee wala ñu gis nañ ñuy sant gi lépp wàññi ko. léegi nag moo tax te dëkk bi fi mu toll nii wax dëgg yàlla dana jëm si ak wàññeeku ginnaaw mi ngi jëm si wàññeeku ñun ñëpp nañ ko tatagal taawu léegi nag bu loolu amee tey ji yow mi opposé wu wala yow mi bañ liggéeyu gouvernement bi wala yow mi gis doo bëgg kii Aziz boo gisee waa APR di ko sànni xeer naan daa bëgg a buroxlu nangam nag àndoon naag Macky Sall mais àndoon ak Macky Sall kay dara nekku si Macky Sall bu fi man mii di wax ni amoon naa carte APR waaw bu fekkee ne Macky Sall da ñëw na pour yor réew mi yow nga doon ab homme d'affaires wala nga doon commerçant wala nga doon sax nit looy bañ si Macky Sall ak looy bañ a ànd ak moom. da ngay ànd ak Macky Sall liggéey. kenn ku ñëw pour Sénégal da ngaa war a ànd ak moom liggéey gis nga am na foo sooy bu fooy toll. la ma fi waxoon sama président bi comme Youssou Ndour ak ñeneen homme d'affaires yi nga xam ne dañuy liggéey pour Sénégal. bu dee Sénégal gi ñuy liggéeyal ñor na leen tamit dëgg si ñoom état bu ñëw danañ ànd ak moom liggéey. en tout cas bu ñu wane genn ñàkk fayda. bu ñu wanee benn waye di wala bu ñu def jënn jëf ju ñaaw en tout cas liggéey bi leen ñor nañ ko liggéey rek mais képp koo xamante ni yaa ngi liggéey pour sam réew di wane ak ñàkk fayda wala ngay wax yoo xamante ni day yàqum réew kooku moom mën nañ laa considérer mais nag état moom kenn du ko contre doo kilifa ak diine kilifa ak aada homme d'affaires liggéeykat kuy liggéey Sénégal bañ ni kii day liggéey Sénégal waroo contre gouvernement mais nag bu dee benn Assane Mesere war naa mën a taxaw mu opposé wu leen jàmmaarloo ak ñoom bu baax a baax a baax luñ lal mu lalli luñ def mu ni baaxut bu ko neexee kon daal moom dund gi daal dina wàññeeku baax a baax waaw na gën a wàññeeku rek lu mu wàññeeku rek doyut mburu mi moom baax na waaw nii ngay def xam nga Assane li ma jaaxal mburu maa ngi biir état bi te bu dee existé ak mburu mi gis nga li mu def mais bi mu ñëwee ci dund gi non Assane doy nga waar Serigne Gueye Diop la di ceeb bi Serigne Gueye Diop la di moom daa fexe ba sonde gars yi bay mbëkkale leen soog seetaan leen jaaykat yi d'accord jërëjëf Alaaji waaw Aziz de temps yi moom mu ngi ci réseau yi xam naa gars yi nañ wax naan daa bëgg a buruxlu waaye lu mu ci mën a doon daal di wax na ci biir kàddu gu am solo mooy lu tax bu ñu ne dund bi wàññeeku na am ñuy mer pour moom dafa jàpp ne bu ñu ne dund gi wàññeeku ne Sénégal yëpp ñoo war a bég waaye daal ci giir bi mu waxee ne dund gi day wàññeeku am nañu ci mer mun leen di ngeen gën a mer nag ndax day wàññeekuwaat fii ak ay weer waaw xam nga kiiwu Aziz bi de boo ko xoolee dafa def sortie boo xamante ne bi sortie bu am doole mooy bu njëkk ba waaw sortie bu njëkk bi quoi parce que Sénégal moom nga taxaw nekk ci mbir wax ni day wàññeeku wax ni man sax wàññi naa ci nangam prix nguur gi fixé woon damay jaayee lu ko gën a yomb moom mooy ki ko njëkk a def wax ne li gouvernement bi fixé woon moom am na nu mu wax ne xaw ma kii bu muy jaay wàññeeku dina wàññeeku na ko sax lu mat 60 000 te loolu boo ko delloowaatee ci kiiw par sac dana nekk nangam daal ne man moom laay jaayee loolu nag bi ko Aziz di wax communication bu extraordinaire la def parce que Aziz xam na li xaw maanaam gis nga boo nekkee njiit ci dara booy jiitee ci yëf lenn da ngay am gis-gis xam mamaa yi maanaam Aziz ñi mu doon xaar pour ñu tontu ko xam nga bi chroniqueur yi tontu nee na daf doon xaar jaaykatu ceeb tontu ko jaaykatu ceeb yi duñ ko tontu parce que buñ ko tontoo dañuy dugg ci kàmb gi waaw non duñ ko Aziz tontu daa gasub kàmb bëgg cee dugal gaay bu ko tontu tàbbi moo tax gars yi def silence rajo kon Aziz daa gis kàmb doon xaar parce que ak Aziz dafa xam ni nguur gi soppeeku na dañuy repositionné waat yëf yi maanaam fan la bëgg a taxawee maanaam place bi mu nekk bëgg na occuper place bu ëpp doole place bi mu nekk parce que bul fàtte di ni mu la waxoon yëf yi ci ay quota affaire yi ay quota la kërëb
comprendre nga du Assane Mesere da ngay jékki-jékki rek yenu jub ceeb daal day ñëw. am na nu yëf yi demee comprendre nga. ba nga xamante ni bi di nga mën a bokk ci ñi yenn yi parce que affaire yi ay kii la comprendre nga léegi Aziz fi mu toll nii bëgg na am beneen place boo xam ne bii dina ko gën a occuper. ci business bi muy def. yaa ngi dégg. te it ci communication da nga ciy dégg parce que tamit loolu tamit mën nañ ko nangul. que ni Aziz xëccut pour wutali Pastef mais day xëcc pour liggéeyandoo nguur gi. loolu moom mi ngi wan nguur gi ne ko am na lu ma xam ci mbir mi. am na yoo xamante ni pare naa pour accompagner la loolu moom lay wane. ci boo déggee communication bi nga xamante ne bi moom lay def. li nga xamante ni bi nag mooy ñi bañ. ceeb bi wàññeeku. commerçant yi moom kenn déggu leen ñu wax. parce que xam naa ni fi mu toll nii am na ñoo xam ne dinañ ranger wu ci kiiwu Aziz. pour aussi c'est moo tax li Assane wax ne ñi ngi jaay fu nekk ñi ngi fay jaay ceeb ñi ngi wane. loolu baax na. Cheikh Bara déggoon naa mu ne jaay ko ceeb la. waaw parce que depuis quelque temps. est-ce que yóbbu ceeb wala suukar depuis quelque temps boo seetee lu jëm ci wàllu liñ ñu doon bëgg a reyee ci rajo yi. alhamdulilah depuis Aziz wax ba nëgë ni. fi mu doon wàññi lañ ñuy bëgg a. wàññi moom moo envoyé rajo yi maanaam ñee dañoo yàq seen gagne-pain. chroniqueur li tax ñu wàll si. maanaam seen gagne-pain lañ yàq maanaam Aziz dafa defee woon ne marché ceeb bi nga defee mais Aziz dafa def une pierre deux coups maanaam dafa sànni xeer boo xam ni ñaar la fittandoo. ñi mu fit mooy ñii nga xamante ni ñooy jaaykatu ceeb yi nga xam ne duñ ko tontu. te mu doon xaar nag ku juum ba tontu ko. booy tontu mu kii. mais ki waxagul dara mu kii. ñeneen ñi nga xam ni dañoo nekkoon ci média yi di ñu bëgg a rey ak dund gi dafa cher. nga xam ne ñoom ci cherté dund googu ci la ñuy dund. mun leen wàññeeku na. yaa ngi dégg Aziz bu waxee ne lii du leen arrangé. ñooñu dañuy jàpp ni Aziz dafa yàq seen marché ñoom mais tamit Aziz da leen a démasqué kon wan nit ñu bañ réew maa ngi nii. waaw non parce que am na ci loo xam ne ku ci kaas bëggoo réew. am benn grand boo xam ne nee na maa ko gën a yombale. ñooñu mosu ñooñu liñ daan ne dund gi seer na am na ko ne sa bëgg réew am na ko ne maa gën a yombale Aziz. waaw. voilà alhamdulilah jongante wàññi. voilà loolu foofu la yëf yi war a jëm comprendre nga. parce que nguur gaa ngi def ay effort def na ne mais Aziz dafa ñëw wan la tamit li nga xam ne ministre bi def na ko dem Inde am yu bari yoo xam ni dindi na ko. maanaam ministre bi demoon na Inde te Assane intermédiaire yooyu. moo tax ceeb bi wàññi intermédiaire yi lañ dindee ca Inde. moo tax non yooyu mën naa deñ Inde yi moom mën naa deñ ministre bi bu ñëwee day xool li tax lii cher. waaw. lan ngeen koy jëndee fee lan mooy kii lanu ko dafa am ñoo xamante bi Aziz mi ngi la koy expliquer. ne la bi mu demee am na ñoo xam dañuy wax ne ñoom ñoo yore kii beeg yooyu mais ñooñu la jékki. loolu bokk na ci yoo xam ne ministre bi def na ko. yoo xamante ni tax na ñi nga xam ne ñi ngi jëli ceeb bi di ko mën a am prix yu gën a baax ak yeneen yoo xam ne def na ko ci taxe yeeg yooyu nga xam ne nguur gi tegg na ci. kiyom bu baax ko mere. jaagir ceeb bi ndax est-ce que mënutoon amuñu kuréel pour waxtaanoon ba d'accord ni wàññi nañ. non par rapport ak moom donc mu génn wax ni non xam nga loolu nag boo koy gis parfois maanaam da ngay nekk ci mbir di buuxante. ñu di la bloqué di la kii di la loolu léegi bu régime changé da nga naan bon comme que maa ngi doon mën nga def beneen jéego boo xamante ni moo lay maanaam daal xam nga demal bëgg. Papis moom noonu la defoon si mburu mi Papis seen noonu la defoon si mburu mi de. mooy sama waa jooju doon jéem a yóbbu si yoon. d'accord. waaye mburu mi dinañ si dikk incha allah am na émission ku ci ñëw pour leeral incha allah si takk soo ci mburu mi waaw.